askan wi le merba futu tax ñu genn jano ak taskatu xibaar yi ngir wane seen naqar ci kër gi di yëngu ci walum amuk dëkku way fi ci Thiès di HNHLM la sabab bobu le ñaxtu bokk na ci parcelle yu leen amal ba noppi di leen dawlo ñu amon lu ñu metti lool ci HNHLM bu Thiès parce que japp na ni képp ku bëggul wër ba dem HNHLM pour bëgg kër ñom japp na ni lool war nañ ko fonk mais ñu dem fa ñu faylo ñu parcel defal ñu ay cotisation ñu cotiser ba paré ñu xamal ni xaliss bi nga ñu cotiser yépp sacc nañ ko ñun ñu légui da ngay ni cotiser wat deuxième fois ñu cotiser wat ba mat ñun ñu fokk ñu xaar ba kérok ñuy am parcel yu ñu jox mom mi le sax donte jot na ci kayitu kërëm taxul benn yoon mu tek ay gëteum ci parcel bu koy firndel sama ndikat mi ngi ni sama contrat mi ngi né avec la HNHLM depuis 2018 mënuma gis terrain bi fu mu nek fu ma dem ñu na ma téro ji tolu jambour la té ñun dé ay gor gor lañu ay néw di doolé di daw yor suñu njabot dañu defoon buñu dawé ci HLM di société étatique dinañu yir dinañu yërem en tant que jigen mom mi lé toftal na ci kaddom tay xam leen ni tak nañu taxawayu ngir dem ba jeex ngir jot seeni ay dekuway suñu bakkan bi lañ ci tek ndax saccu ñu fennu suñu alal la ñoko ñak par deureum ak ñaar deureum bamu exti fi way ngir yalla nak ñu jox suñu téré ñom ñi lay yamu ñu fofu ndax ñu ñuy xamal ni yag nono am ay jafé jafé ak kër gi di HNHLM ndax jotat nono amal ay versement yu jitu te famu mujjé modi won seenu xaliss sacc nañu ko